jërë ngeen jëf darak bu bari ba ñu jàppoon ca poorum Dakaaru ma ngay gilliwaat l'observateur moom la xëyee ubbil yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne coow loolee ndekete kenn fàttewu ko ndax Samba Sall juge d'instruction bu premier cabinet gannaaw ba mu liggéey ca dossier ba buukale ko ci la parquet bi santaane ñu taxawal ab commission rogatoire ngir ñu dem déglu ji doomi Italie yeeg doomi Allemagne yi ñu doon tudd ci yëf yi te mayoon leen ab liberté provisoire ba ñu delluwaat seeni kër journal bi fàttali ñu ne ci weeru juin 2019 ci la ñu jàppoon junniy kiloy cocaïne ak fanweer ak juróom benn ca poorum Dakaaru amoon nit fukki doomi aadama ak juróom yi ñu ci jàppoon ñii ñu may leen liberté provisoire ñee ñu tegoon leen ci contrôle judiciaire ña ca des ñu tëye leen ci kaso bi mbir moomee nag l'observateur nee nañu yoon di justice ma nga ca di ko lijjanti ak Pastef gu mat sëkk njiital parti Pastef di Ousmane Sonko ay mbiram ma nga ca yoon journal Les Échos moo ko bind ba xamal ñu ne tuumay viol ak menace de mort la ko sennas ndaw su sant Sarr di toppee ba tax mu plainte ko ci section recherche bu gendarmerie ndaw si nee na Ousmane Sonko dafa daan ñëw ngir di maasew waaye heure bu maasew ba pare da ko naan bu mu ca yam na ko defal yëfi saay-saay xale bu jigéen bi ne viol googe Ousmane Sonko dëkke ak man mënatuma ko stress bu dul jeex la may def damaa dem léegi sax ba seexlu sama yaram te mënuma ko wax fenn ndax daf ma menacé ne ma lii bu jëmee kaw dama lay rey moom xale bu jigéen bi tuumaal Ousmane Sonko ak femme bi moom salon de massage bi mu doon liggéey Les Échos nee nañu gendarme yu section recherche yi déglu nañu leen démb ci lu yàgg ki ñuy tuumaal viol ak menace de mort di Ousmane Sonko yéenekaay bi nee nañu bi ñu ko laajee li mu leen tontu moo di moom Ousmane Sonko yëgugul ab plainte bi ñuy wax gisagu ko ñu gis ci xët mu njëkku Libération leneen coow lu nar a teere ji ci yoon coowal ARTP ak Expresso journal bi mi ngi ñuy xamal ne ARTP ci pexey nanguwaat licence ba mu joxoon Expresso ca la nekk li ko nar a waral bokk na ci défaut investissement retard yu mu am ci 4G bi ba ci ay arriéré lu toll ci juróom-ñaari milliards ndax Expresso du fi jaare faatu ci réew mi laaj la buy sampee ci xët mu njëkku yéenekaay bi Cheikh Oumar Anne ministre enseignement supérieur lii quotidien nee nañu weddina li Mary Teuw Niane waxoon ci cité du savoir ga mu doon wax ca Diamniadio keroog la woon ca télévision Futurs Médias ba mu doon faram-fàcce ak Papa Ngagne Ndiaye La Tribune nañu yamu ca ne moom Cheikh Oumar Anne bazokaam la gàddu bombardé ba xolam sedd ñi fare ci société civile gi ci réew mi te ñu dégg leen bu yàggul ñu doon dingat vaccin anti-covid yi Cheikh Oumar Anne nee na ñooñee di wër di wax bu fekkee dafa am lu ñu bëgg a leeral ba lu ñu bëgg mu leer ci boppu nit ñi nañu leeral koppar yi ñu jot ne financement saa su nekk fan lay jóge ak it koppar yooyee ci ñaata la ñu toll source nañu keroog ci émission faram-fàcce Ceerno da Njum di Cheikh Oumar Anne we xatt la defoon ne ginnaaw bi mu leeralee orientation bachelier yi wax na ci restaurant université Gaston Berger ba ñu tëjoon ndax étudiants ya fa doon lekkete duñu fay wax na lu soxal cité du savoir gi Mary Teuw Niane doon wax ca Diamniadio nee na moom Cheikh Oumar Anne dem na ca Diamniadio waaye gisu fa dara luy nirookum taax ba tabax jëm ci cité du savoir du ab miir du bâtiment du sax ay xeer professeur Souleymane Bachir Diagne xëy na séq waxtaan wu yaatu ak waa l'Observateur waxtaan nañu ci mbiri Diary Sow waxtaan nañu ci réseaux sociaux yi waxtaan nañu it ci coronavirus bi ak ñàkk yi ciy séntu coronavirus boobee enquête dina kay nee nañu ñi mu indil ab coono bu dul jeex bokk na ci ñi amee feebaru cancer ci réew mi ndax covid 19 bi tax na dépistage ya ñu ci daan def dafa wàññeeku tax na it ba ñuy amee cancer amatuñu xaalis bi tax ñuy def seenub traitement ni mu waree jeneen joote ju ci dolleeku te cancérologue bi di Abdoul Aziz Kassé xamle ko ci enquête dina kay moo di nee na malade yi ñu ci bari guddi gi ci lañ daan faral di ñëw ngir mën a faju te loolee mënatuñu ko li coronavirus bi di def ci réew mi ak bakkan yi mu fi jël la si ne kay nee nañu li cancer bi di rey moo ko ëpp ndax ci atum 2020 gii ñu génn feebaru cancer bi faat na ci réew mi juróom-ñaari junniy doomi aadama ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñett